ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm ak salaam ñu ngi tey ci terrain bi di def reportage ci xar ji xam ngeen ne coow li bëri na père de famille bi am inquiétude ci xar amul wala xar cher na tey nag ñu wàcc ci terrain bi bëgg a wax ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo yor jur gi waaye tam bëgg a xool ndax xar bëri na wala bëreegul coow li nag mu ngi coboy waaye nag lu ñu seetlu mooy bu ñu gontoo tey booba ngoon ba léegi li ñu gisagul ay xar maanaam bëriwul te li ci ëpp ci xar yi ay xaru yar la vraiment mu nekk loo xamante ne aussi day confirmer rek ñen ñi li nga xamante ne moo nekk seeni xel yi mooy xar amul jamono ji ci biir Ndakaaru ak li ko wër waaye nag teewul ne borom xar yi dinañ leen dénk suñu micro rek ñu wax ak yéen waaye jafe-jafe yi mbokk yi Sénégal dañ koy waxte bee mooy réew mel ni Sénégal warul taw di xar ci beneen réew autorités yi dañoo war a jàppale sàmmkat yi ñoo leen war a financer fexe ba ñoom aussi ñu am sécurité am kaaraange ci wàllu càmm gi ndax nag une fois nga yar ay xar rek yaa ngi ci risque yu doy waar yaa ngi ci risque yoo xamante ne tey kenn xamu ko gars yi bu ñu xamee yaa ngi jaay xar wala yaa ngi yar xar da ngay nekk ci insécurité ndax càcc gi bëri na donc mu nekk loo xamante ne aussi vraiment état yi bi war na cee jóg war na jàppale ñi nga xamante ñoom ñooy sàmm jamono ji gis ngeen xar yi daanaka ay xaru yar kese ñoom ñoo fi ne mu nekk loo xamante ne aussi vraiment yéen a ko gisandoo waaye dina leen bàyyi ngeen déglu rek li nga xamante ne ñoom la sàmmkat yi waxal seen bopp ci wàllu jur gi waaye daal li ñu nemee ko daal mooy xar daanaka bariwul fii ci Ndakaaru. ñu ngi delloo ziar bu baax. fii mooy bëgg ci yow élevage. bëgg ci yow élevage. waaw. waaw xar moom musul ñàkk ci dëkk bi. waaw xar moom musul ñàkk ci dëkk bi maanaam xar am na waaye nag taxul mu yomb. waaw client yi ñu ngi ñëw. waaw xar yi ngay gis nii daanaka am na ci bëri yoo xamante ne fi mu toll nii seeni borom lañ fiy xaar rek. waaw. waaw ñu ngi ñëw di jënd moom. waaw ñun moom fii ay mbaar mi moom ay xaru yar rek lañ fiy jaay. waaw ay xaru yar rek lañ fiy jaay. ah bon. seer na seerul quoi. waaw seer na seerul xam nga lu baax moom boo ko bëggee moom. ah lu baax moom mënta yomb daal. prix yi moom fii moom. prix yi daal la dalee ci 700 000. wàcc ba 130 000 ay xaram am na fi. 140 150 200 250 ba 300 jëm kaw daal ba xaru 700 000 am na fi. waa jafe-jafe yar xar nag xar yi daanaka boo xoolee amour bi rek moo ñu ci téye instant bi amour bi parce que xar boo ko jëndee li nga ciy def ba mu toll ni mu war a toll mënatoo koo jot ci xar mi. waaw mais amour bi daal moo ñu ci dugal quoi waaw trop sax trop fi mu toll nii trop dafa seer fi mu toll nii ba jéggi dayo saako ngooñ fi mu toll nii ñu ngi koy jëndee 7000 francs waaw saako ngooñ fi mu toll nii ñu ngi koy jëndee 7000 francs waaw. dafa métti dafa cher après yow xool tey nga yor xar un an sonn si loolu xontu bu métti yaa ngi dégg. sang bi lépp dara yoo xamante ni kenn mënu ko expliquer ndax xam nga xar moo métti yaa ngi dégg en plus tey nga ñëw boo tax xar bi fii gars yi nan la xar bi dafa cher fekk or que ne ñoom peut-être seen aliment la ñuy xool mais yow miy jaay xar wallaahi si man sama gétt war Sëñ Tuubaa man sama gétt laa man billaay wala xar bi moo fi yar bu tegee 10 000 francs ma jaay ko dama jëndee xar 65 000 parce que Sëñ Tuubaa jaay ko 70 000 parce que Cheikhul Khadim chaque jour dañuy wax damay wante parce que du problème mu xaalis bi boo xoolee 2006 ba tey ñu ngi teg fii kon yàlla dogal na alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bon jaay xar nag ñëpp xam nañ ko éleveurs yu gën a mag yi xam nañ li may wax amul xaalis parce que boo dee xoolal gestu sa ginnaaw lu yëpp ay sama njaboot lañ yàlla moo ma boole ak ñoom en plus boo jaayee ba pare kenn ku si ne daa am loo koy masal fi nga nekk fay ñu courant fay ñu ndox parce que doomu dëkk bi lañ école bi moo ñu ko jox dafay baax nga neexal parce que laaj ñu dara wax dëgg yàlla second fi lañ tax duñu laaj dara mais dafay baax tamit nga neexal leen neexal booy boo paree nettoyé ba mu set oto yi nga xam ne moo la ñu toll mbari bi dañ koy fay métti na trop foo ko natt wees na ko wallaahi si sa waay sama baat ni poto état bi faale wuñ ñu surtout ñun éleveurs yi
wala boog bu ñu faalee benn link la si kaw éleveurs yu ndaw yi ñooy affaire bi xoolal li ma la wax xoolal lëbu éleveurs yi yu mag yi seen lëbi la ñoom ñoo joxante xaalis seen biir xaalis si ñoom lay daw. pour dëggal li nga wax maa ngi dégg sax keroog bi am na koy wax ci benn rajo mu ne état waru def ne sàmmkat yëpp ay pël la ñu war a doon. non pour lan sàmmkat yi war nekk ay pël mais jur la rek peut-être gars yi dañ ko jàpp ni pël mais pël ëppale wuñ si wala ëppale wuñ si parce que am nañ si wàll problème bi lan la xam rek kenn ku nekk yor sa xaalis dem ci xool li nga arrangé nga def ko ñu gars yi di sàmmee di si def seen objectif yëpp si xaar di si passé seen temps di si sonn am na ñeneen xam ne ñoo occupé na leen man tey damay def xaar damay def volaille parce que peut-être am nañ métier dañuy xëy di wàcc mais yàlla moo nu boole ak jur amour merci beaucoup yàlla moo nu boole ak jur dara bu ñu boole jur xam nga mooy loolu des fois damay tax fii sax ñëw nit am problème xar barke Rasulullah ma jël xar jox ko billaahi wallaahi barke Cheikhul Khadim jël xar jox ko du ma ko laaj 100 francs parce que tamit nekk si lu muy liggéey ngay jaamu yàlla si nga jaamu yàlla du lu bari mais xam nañ naka waar mais fii nag sant yàlla quoi ñun moom yarax la seenu daanu ñun fii xamante nañ amuñu problème mosuñu yëg danger booy sax guddi ñu fii fi lañ toog dañuy meew ataaya ñu la fi daana sax ñu la fi fanaan seen duñ dara yow muy nit nag yaay tax bu affaire pare nga xool loo jox booy mais booy ñu fi toog laaj ñu 100 francs wallaahi azim mais nag macha allah ñu ngi jaay fu mu toll nii boo xoolee gerte gi lu si ëpp xar yëpp jar nañ waaw xool yéen lu sa bët nga xool xar yi fii lu si ëpp jar nañ peut-être nag xam nga gars yi ñoo amul espace wala ñoo xam ne dañuy ñëw fay dagg njëkk jàppalu parce que xaalis moo amagul waaw mais loolu xam nga loolu waxi maanaam li nga baal ma sax chaque jour nga dégg gars yi waxu politicien jarul gëm ñu baal ma si kàddu yi bon ministre bi lan la mën a wax leneen loolu en fait mais loolu la mën a wax amul leneen lu muy wax loolu la mën a gëmloo Sénégalais yi en fait mais lan la fay wax leneen lan la bëgg mu wax mais loolu mën a parce que tey dañ ko yebal ndaw bu ñu yebal la boo ñëwee ah li neex sa buur rek ngay wax voilà mais ñun mënul tax suñu maay parce que ñoom moom ministre bi ñun ñoo ko gën a xam xar yi moom ministre bi ñun ñoo ko gën a xam marché bi wallahi azim parce que la ñuy daju ko la ñuy sonn si marché bi daju ko moom peut-être bu war a dem ay otom duñ ko yóbbu wala gars yi dara ko mais ñun dañuy dangi dem si lu may doo fanaan ba fajar du fii rek dañuy génn ba Kidira dem fu ne fan la ñuy dem man chaque année ma dem Bikra fanaan fa yow fajar dugg si lumo bi day la ay xar waaw mais xam nga en plus tey xar yooyu ñooy décorer mbaar bi mais am na si ñoo xamante ni seen poche fu mu yem da ngeen wutali xar bu mel noonu parce que bu dee xar yore kat yekk kase peut-être mun na dox mun na bañ a dox aussi parce que jaay moom yàlla mooy jaay mais booy jaay da ngay boole ñëpp ki am 100 francs ki am juróomi dërëm parce que nit ñëpp yemuñu bu ñëpp yemoon am ñu xeeb seen cër yaa ngi dégg ñun nag ay baafal lañ moom ay baafal lañ fii moom daw naka ñu ngi ko surtout di sant yàlla mais luñ fi am lu bari loo xamante ni mën na fat turu waaw mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ba di leen jaajëfal yéen tamit aussi moom xam nga lu tax mu tudd Bek Chiaw élevage Bek Chiaw boo ko déggee yow tur war la jaaxal tur baat olof la moom saa su ne boo fi ñëwee da ngay bég moo tax mu tudd Bek Chiaw élevage fii moom ku fi ñëw dañ ne da ngay bég boo jëlee xar bu la jaayee xar bu nu mu mën toll soo amul foo ko denc dañ la koy gaare duñ la xont ba jour bi nga ko soxlaa nga wax ñu fan la indi sa xam teg ko si taxi yóbbul la ko loo laaj dërëm dañ lay woon a ginnaaw dem yow yaa xool lu jar nga dox ñu ko parce que clientèle bi lañ soxla kon jaay am naa fi ñoo xamante ni wallahi plus de 5 ans maa leen jaaxaar plus de 5 ans billahi wallahi wa taala chaque année dama leen jaaxaar parce que peut-être dafa am lu ma séq ak ñoom mën naa la jaaxaar 50 000 wallahi azim billahi wala ma taxal la xarit fii xar bi lekkaat 10 000 francs yi man dama li ma sama objectif mooy yow mi nga jaay xar mu la ko indil xar bi na nga ko gis mu xoolal mu changé si lan am doole léegi boppam rafetaat ma sànq loxo ba sa indil la ko parce que client moom faal kenn mënu ko fay voilà noonu waaw noonu demee fii moom mooy Bek Chiaw élevage fii moom seenu daanu daal faal fii moom àddina la wax ko Baay Faal la fii guy mini la waaw ñun waa ko suñu baar lañ xam nga loolu mooy xeeb sa bopp bu di vrai wax dëgg ñun bu ñu nee boo war a xaar si Mouri Mauritanie wala mu kii Mauritanie wala Mali mais foofu fan lañ jëm mais ñun mais fii ñaata éleveurs yu mag ñoo fi nekk boo si àll bi say du nga romb pël bu la romb yor troupeau xar di sàmm mais suñ ñooñu suñu doom lañ doomu dëkk bi lañ doomu Sénégal lañ mais su leen fa jégee dem beneen dëkk jàmm jégal nañ su xaalis foofu la jëma
foofu la jëm ba pare li gën a yomb mooy à chaque fois dama koy wax sax des fois rek barki dem dama dugg si teer bi am action bu ndaw ba ma sàcc wax ji dafa am benn Sénégal la gars yi téye ko mais lépp même pas 30 minutes même benn tubaab français la ñëw def même chose gars yi bàyyi ko mu dem loolu parce que ñun ñoo xam suñu bopp ñun ñoo xam parce que dañu am complexe loolu complexe la suñu état nag ba mu nekkee état ba léegi pratiquement noonu lay demee étranger lañ gën a fonk mais sant yàlla ba ñu yaakaaroon ci ñoom yow yaa ngi dox sa affaire say business yor say bagages bopp waaw mu ngi noonu faal yow mooy loolu daal fi moom état bi xaaruñu si ñoom dara yow it ñu lay jaajëfal xam nga lii du dara mais dara la aussi parce que bu dul dara perte nga sa temps ñëw fekk suñu fi te da lay leen boo jógee fii yaa ngi dem si ñeneen def reportage kon lii ñun principe bi si am mooy nga ñëw wax ak ñun te xam nañ suñu vidéo wala suñu dina dem feneen dina daw dem feneen waaw mais fii daal mooy bëgg ci yow élevage fii daal jàmm moo fi am ak salaam boo fi ñëwee da ngay bëgg moo tax mu tudd bëgg ci yow élevage fii pàq la daara la kuy yaax depuis démb si ba tey sax añ taxu base kon nekkatul waaw histoire la dafa yàgg jaajëf jëwriñ jaajëf man maa ngi tudd sëñ Baara mais gars yi bëgg ci yow lañ may wax loolu mooy wax bëgg ci yow élevage surnom bi bëgg ci yow la waaw jaajëf bëgg ci yow waaw bëgg ci yow élevage jaajëf jëwriñ voilà mbokk yi dégg ngeen bëgg ci yow élevage mu wax lu am solo mu wax lu am solo li ñu gën a marqué ci li mu wax bokk na ci la cherté ci wàllu élevage bi mooy dundu jur gi nga xamante ne dund gi dafa cher waaye tam aussi leneen li mooy manque de moyen état bi li mu waroon a def pour jàppale sàmmkat yi defu ko buñ demee bay jegeyaani tey wala di xaar Mali waaye tam di xaar fi nga xamante ne mooy Mauritanie pour Sénégal ravitaayoo ci xar loolu vraiment dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la gis nañ ne ndaw ñaa ngi fi nga xam ne dañuy góorgóorlu ko gis xar yi fi nekk nga xam ne xar yi ñu toppatoo la xar yi ñu yar la xar yu ndax milieu bi ku ko xam rek moo ci mën a wax waaye tam ku ko xam miin ko moo ci mën a nekk di ci wax te ñoom li gën a doy waar mooy li ci ëpp ñoom dañ koo bëgg amour lañ ciy demee amour lañ ciy demee daanaka boo waaw amour lañ ciy demee ndax bëgg nañ ko nekk ci ay at di ko yëngu waxtu bu jotee xale yëpp dañuy ñëw génn ci mbedd yi nekk ci biir xar yi ñoom ak xar yi dafa mel ni ñoom ñoo bokk fu ñuy fanaan ñoo bokk fu ñuy def lépp ndax lan mbëggeel kon état bi moo am cër am rôle di teel a jóg collaborer ak ñi nga xamante ñoo yor mbaar yi voilà collaborer ak borom jur gi fexe ba kenn ku nekk mu jël financement ndax dañoo gis ne ci wàllu mbay mi état day jël ay milliards def ko ci mbay pourquoi état boobu du jël ay milliards def ko ci càmm ji milliards yi ñu def ci mbay bi nañ ko def ci càmm ji boo ko defee au moins mbay mi dina dox càmm bi dina dox ndax ñaar yooyu noonu ñoo mën a doxal réew muy càmm ak mbay réew yi développé yëpp loolu moo leen yóbbu ci kanam donc. di ziar ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jëm yaram xam naa nag am na ñoo xam ne defe nañu borom xar yi am nañ du bëri mais yoruñu dara de parce que bagage yi ñëw cher kilo ripaas téeméer loolu day naqare lijjante quoi mais nag ñu ngi tuub kenn ku ne nag dinañ ko seddoog ñoom rek parce que àdduna bi yegul benn tabaski bi yemul benn ay tabaski yu bëri jàll na te am na ñu feete kanam kon nañ ko seddoog ñoom rek kenn ku ne gis ci sa bopp jaageen jëfo salaam. xar dafa seer lu ko waral mooy dund bi moo seer xam nga ñun see suñu dund dafa seer waxuma bu xar yi kilo ceeb téeméer kilo ripaas téeméer loolu jëm la ah looloo waral seeraay bi loolu nag ban aduna lan lañ leen nekk nag kilo ripaas téeméer kilo ceeb téeméer ah jawri looloo waral seeraay bi rek jaajëf. jàmm rek kay waaw dóor mu daanu rek waaw comme ni nga ko gisee nee rek waaw ñu ngi kii nang-nang rek gaa yi ngi ñëw non waaw am na yu dem nag mais am na yu fi des waaw non dina métti nag ci père de famille dina métti ñoom trop parce que dund bi dafa seer xar yi tamit seer niñ koy jëndee tamit dafa seer waaw boo jëndee lu seer bëgg ko jaayee lu yomb day xaw a métti waaw. waaw ah li waral loolu mooy xam naa pël yi ñoo ragal rek xam nga li xew temps yi rek ci dëkk bi waaw yaa ma gën a xam naa gars yi dañoo ragal a ñëw indi seen xar yi te tamit frontière yi def naa tamit gars yi dañoo ragal a ñëw. ni ñu war a kii mooy wàññi affaire yi rek wàññi njëg yi waaw non dafa seer ba pare
dañ ñu ko war a yombal état bi daf cee war a jàpp bu baax waaw bu baax a baax pour borom kër yëpp mën a am xar war nañ cee jàpp bu baax. waaw non métti na ci sàmmkat yi waaw parce que boo bëggee gàddu say xar indi ko mën na am gaay yi dal sa kaw xam nga nangu say xar yooyu yëpp gaay yi dañ koy sóor waaw métti na torop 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 ci sàmmkat yi ak kii ci waaw ci ñuy jur gi waaw ñu leen di wax ni nañ ñëw rek fii bu ne am na bu ñu ragal dara nañ ñëw rek waaw waaw foog ñu ñëw tamit mën nga am xar mais nag dund gi tamit seer na loolu mooy wax ji fixé wul fenn waaw am na fi 100 000 jëm kaw waaw ba 1 million waaw gis nga jaajëf waay jaajëf jërëjëf kon mbokk yi ba tey rek seen reportage ci wàllu xar yi après ngeen seet image yi bu baax a baax ñu woon leen xar yi ngeen ñëw fii ci Yaraax Kipan bég ci yow élevage ku fi ñëw di nga bég ah voilà ku fi ñëw di nga bég ci élevage bi waaw ku ñëw di nga bég ci élevage. waaw El Hadj Mouhamadou Habib Sy Ndiaye dëkk Yaraax Kipp quoi waaw en équipe waaw. dëgg na yàlla day ginnaaw yàlla de xar yi moom ren moom bareeguñu quoi waaw xar yi fi ne nii maanaam seer nañ seeraay boo xamante daal ku yàlla daal jàppale daal mooy kii daal mais nii moom xar yi seer nañ quoi ba ni may wax ak yow nii sax amaguma xar waaw amaguma xar xam nga nag amiin waaw xëy na at problème yi événement yi fi jaar temps yi passé violence fi jaar pan yi xam nga tam jaaykat xar itam dëgg na yàlla nga jógee fu sori ñëw ba Dakar sonn nga ñëw teg say xar ay nit ñëw nangu sa alal yóbbu dafa neexul si xol quoi dëgg na yàlla mais daaw yi am foon daaw moom macha allah daaw dëkk bi am na xar jaaykat yi ñëw nañu ci jàmm jaay seen xar si jàmm delluwaat si jàmm mais ren moom xëy na at problème yu am yooyu quoi moo la li yàlla mais li ñu ñaan yàlla daal mooy jàmm am rek bon affaire tamit jaaykat xar yi ñu jàppale jëndkat yi ba ku si nekk maanaam mën a am xar daal ndax julli yàggul. julli matul waxtu sax ay minutes la rek waaw bu imaam jullee ba xutba rek mën naa dañ ñaan déwéniti rek waaw ñu fekkee waat ko ñu defaat la même chose daal. waaw état tamit bu jàppalee jaaykatu xar yi tamit fii comme suñu mbokk yi dëkkandoo yi jaay xar yi tamit day gën a baax rek dañuy xam ni rek loolu daal vraiment ndax Sénégal dëkk la boo xamante ni maanaam ñu ñëpp benn lañu on est des familles quoi ay mag lañu ay rakk lañu ay jarbaat bon état daal en tout cas fi ne actuellement ne war na mën a jàppale jaaykatu xar yi ba nga xam ñi jënd bon ndax poche yi bon ku su nekk rek yaa xam sa poche su nekk quoi ñi dañuy yor loo xam maanaam dañuy yor njëg lu mag wa ilaa ñu yor loo xam kii wu tamit bon bu boobaa li nekk sa poche rek moom ngay jëndee quoi ndax boo li nekk sa poche boo ko yorlee tamit bon mën naa ni bu boobaa da ngay sol rek daal waaw. loolu tamit ndax taayee rek ndax taayee passé ni doomu aadama ñu ngi si doon wax ñu ngi doon naan ay Mali lañuy indi ay xawam ay jiw lañuy indi mais alors si ba léegi man dégguma ñuy dëkku sàngam indi nañ ay xar fii Sénégal quoi dégg na yàlla xëy na at problème yi tax daal problème yi bëri yi fi jaaroon fan yi te loolu tamit ñaan ñu ko yàlla daal mu amati fi daal ndax moo waral lii xamul toll ni ñun xamuñu ay Sénégal xamul xuloo xamul xeex. fin na daal te ñun daal comme li gars yi naan daal Sénégal daal dëkku teranga la bon jàmm lañu xam bokk ndey bokk baay loolu daal mais xëy na yàlla mën na def xar yi mën a am xar yu ñu daal ba ni may waxee daal sëñ bi boo bëggee dégg instant yi moom amaguma sax buum bay am xar xaw ma nag Macky Sall dina xaaral moo sama frère bi sax jox ko benn 200 000 francs mu si benn xar waaw ministre bi waaw loolu dégg naa ko waaw sama xel dal na si loolu moom ministre moom dégg naa yàlla premier ministre moom bi mu waxee loolu man dégg naa yàlla sama xel dal na quoi waaw sama xel dal na waaw nañ njort ni xar yaa ngi ñëw daal waaw premier ministre tam boo ma déggee tamit bon xam nga rek moom it vraiment ku baax na def na déplacement bi dem na si dëkk yi di seeti jaaykatu xar yi xamal leen li nga xamante ni moom moo war a mën a nekk daal
waaw te xam naa ne te gëm naa ne tam jaaykati xar yi seen problème mu coono yi am si wàllu fay yeeg yooyu jomb nañu si def xéwal quoi ndax julli yàggul julli jàll mu matul sa fan matul bis ay minutes la rek julli tabaski moom ñëpp xam nañu matul bis quoi ay kii la rek daal. waaw père de famille mère de famille yëpp ku si nekk daal maa lay conseillé ne la bon lu la yàlla may daal li nga xam moom moo nekk sa poos nga doyaloo ko te yàlla te xam ne lii la yàlla jox ndax daaw xëy na yàlla mën na la may xaru 300000 ren yàlla may la xaru 80000 wala xaru 100000 nga sante ko yàlla rek nga yem si bu boobaa doo am benn problème boobaa zéro stress nga demee daal mais boo bëggee boo yoree 100000 francs bu ma yoree 100000 bëgg xaru 300000 bu boobaa damay sonal sama bopp mën nañu ma koy jox mu nekk ay bor après coo am si te fu ñu demoon maay tooñ kon lii la yàlla dénk rek doyloo ko te yàlla tax àddina amul solo daal waaw jaajëf kontaan naa si yow.